sant suñu boroom mi ñu digal ci téeram bi maandu yàlla mi nga xam ne dafa tere jeng dafa tere tooñ dafa tere it nooneel yàlla mi nga xam ne mooy aji wéet ñu ngi saxal wéetaayam googu yonent bi nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam di jaamub suñu borom di ndawam ñi ngi saxal ndaw googu sallallahu alayhi wa sallam bokki jullit yi nañu ragal yàlla ci suñuy wax ragal yàlla ci suñuy jëf ak suñuy jëflante ragal yàlla it ci suñuy yéene bu ñuy wax wala ñuy jëf wala ñuy yéene nañ ci bàyyi xel suñu boroom loolu dana waral boo waxee mu nekk wax ju jub boo jëfee mu nekk jëf ju rafet boo jëflante it mu nekk jëflante bu rafet maandu buñ ko waxee mooy mbir mu ne nga fexe ba jub ca fexe ba defe ko na la ko suñu boroom digale melokaan la nag woo xam ne ku mu nekk ci yow danga sori lépp loo xam ne ni ñaawteef la ci ay wax walla ay jëf walla ay jëflante maandu ku mu nekk ci yow danga jomba def ab safaan ci boo wéetee ak boo wettilikoo maandu ku mu nekk ci yow danga ragal yàlla ci say wax danga ragal yàlla ci say jëf danga ragal yàlla ci say jëflante moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne way maandu yi bu ëllëgee dañuy taxaw ci kaw ay sooroori leer mel na dañ ko laaj na ko ñooy ñan mu ne ñooy ñi nga xam ne bu ñuy àtte dañuy àtte bu jub ci seen diggante yi bokk ci seen diggante yi moroom ci seen diggante yi njaboot bokk yi maandu ci lislaam ponk bu rëy la waaye bari na lool tuyaaba nag ak yiw donte maandute dafa wuute boo xam ne nii wuute bu feeñ la maandute dafa rawante kemtalaayal responsabilité yi nga xam ne moo aju ci loosu nit ki ku mel na ki njiitum réew walla kilifa ak diine walla njiitu famille walla njiitu quartier walla njiitu village kenn ku ci nekk war ngaa maandu ci ñi nga xam ne yaa nekk ci seen kanam ragal yàlla ci ñi nga xam ne yaa nekk ci seen kanam li nga xam ne moom la sa borom digal ci ñi nga xam ne yaa leen jiite nga fexe ba def ko waaye lam la ci tere it nga fexe ba sori ko yàlla jiitalu la ci benn mbooloo ngir mbooloo mi nekk say jaam lu la neex teg leen lu la neex def leen lu la neex wax leen nit ku ragal yàlla dana ragal yàlla lool ci ñi mu jiite boroom kër gi chef de quartier bi njiitu dëkk bi njiitu réew mi kenn ku ci nekk responsabilité yi nga xam ne suñu borom aj na ko ci saw loos kooku responsabilité maandute la kon maandu nekk na loo xam ne kenn ku ci nekk am na wet goo xam ne ni daf la caa war ak koo mën a jiite ka nga jiite ak noo ko mën a jiite danga war a maandu sa diggante moom chef de atelier bi chef de bureau bi chef de quartier bi chef bi nga xam mooy chefu village bi chefu réew mi chefu jàkka jeeg jumaa ji kenn ku ci nekk war ngaa maandu sa digganteeg ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa suuf ndax loolu moom la yàlla waxoon Daawuda ne ko yow Daawud ñun yàlla ñoo la def ngay suñu xalifa nga wuutuñu ci kaw suuf
waaye nag del àtte nit ñi nag ci dëgg te bañ a topp sa bànneex. loolu waral na baay war naa maandu ci diggante ay doomam, boroom kër war naa maandu ci diggante ay soxnaam ak i njabootam. war ngaa maandu sa digganteeg sa wayjur, waaye war ngaa maandu it sa digganteeg say doom. war ngaa maandu it sa digganteeg sa soxna, waaye sa soxna it war naa maandu sa digganteem ak ay boroom këram. loo ciy wax na jub na rafet, loo ciy jëfit na jub na rafet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu digalee góor ñi ne leen ku ci am ñaar walla ñett walla ñeent na nga maandu seen diggante. bu fekkee ne maandu googu mënta nekk, li nga xam ne yow mooy sa warteef mooy nga yem ci kenn ngir bañ a tooñ sa boroom, bañ a tooñ sa moroom. mu ne koo xam ne kii dangaa amee ñaari soxna walla nga amee ñett walla ñeent ba pare maanduwuloo seen diggante, bu ëllëgee da nga dekk yowmal qiyaam ci kanamu mboolem ku yàlla bind, waaye ku la gis xam ne yow mii dangaa jéngoon ndax sag wet saw loos day weng day jéng. bokki jullit yi, même ki nga xam ne ab yéefar la bokku leen diine, booy jëflanteeg moom dangaa war a maandu ci jëflanteeg yi. doo wax ne rek kii bokkuñu diine kon war naa jeng ci kawam, kon war naa koo tooñ. déedéet, donte nga xam ne ab noon la, sab noon la, nga xam ne def na la lu ñaaw, wax la lu ñaaw, yéene la lu ñaaw, waaye teewul nag booy wax sa digganteeg moom walla ngay jëf walla ngay jëflanteeg moom, na nga ragal yàlla ci jëflante ga, na nga maandu ci jëflante ga. bokk na ci lii tax nga xam ne suñu borom bëgg na nit ñi maandu, mu saxal li ñuy wax fayyu. bu fekkee ne dangaa rey nit, ki nga xam ne moom lañu rey ay bokkam buñ ko mënta baal dagan nañu fayyu. nga dagg cërub nit, bu fekkee ne mënoo koo baal dagan na nga dagg ab cëram. kenn ku nekk tooñaa nga gam la def, bu fekkee ne mënoo koo baal dagan na maanaam nga def ko lu mel ne lam la def, lu tolloog lam la def nag te bañ cee yokku dara. waaye nag jéggale ak baale nag mooy li gën. bokk yi, maandu ci la asamaan ak suuf taxawee. ba yàlla bindee asamaan ak suuf ba léegi asamaan ma nga fa mu ne, suuf mi ngi fu mu ne, te lépp nag maandu moo leen fa bàyyi. maandu mooy tax kuy dox ku ne da nga wóolu sa bopp, da nga wóolu sa alal, xam ne kenn du ko laal, kenn du ko yàq. maandu te bu amoon kon nit sañ a bàyyi buntu butigam dem, te bu dikkee dara du ci sikk, dara du ci sikk, dara du sikk ca butig ba tey du ci ragal dara. maandu te bu amoon dafa mel ni li ñuy wax buntu kër, buntu néeg kenn doo du ko soxla. waaye ñàkk a maandu moo waral ku am kër da nga ko utal ay bunt yu dëgër, ku am liggéeyukaay da nga ko utal ay bunt yu dëgër ngir yaa ngi ragal nit ku maanduwul jaar fa def fa loo xam ne nii du noonu. kon maandu te dana indi jàmm, maandu te dana indi dal, maandu te dana indi xel mu dal, maandu te it dana indi rafetal goo xam ne ni mooy dox diggante nit ñi ak jàmm joo xam ne day matale ñépp. bokk yi, suñu diine ngi nii, diine lislaam diine la joo xam ne ci kaw maandu te rek la taxaw, ci ay wax, ci jëf, ci ay jëflante ak ci yéene. allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala diinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin. rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adab annar. allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim.